94 Walf Sénégal dellu si di leen siyaar di siyaare mboolem ki topp Fall 94 Walf Sénégal seen analyse chronique yoo xam dañ leen ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew jaajëfal na leen siyaar na leen way leen di topp Fall 94 Walf Sénégal Sénégal a ngoog Sénégal fi mu toll ne màggal gi mi ngi bëgg a neex de wax dëgg yàlla ñu ngi bàyyi waaw nañ bàyyi ñëpp rek ndax màggalu bi moom wax dëgg yàlla ñëpp lañ war a libéré xam naa dafa mel dañoo dégg nag sama message waaye daal mi ngoog voilà màggal gi daal ñëpp lañ war a gracier waaw képp koo xam daal politique lañ la téye dañ laa war a bàyyi nga dellu ci say bokk ndax am na ñoo xam ne tey jii màggal gi daan na leen fekk ci biir dëkk bi waaye tey jii mi ngi leen fekk ci biir kaso bi noonu la nag àdduna noonu la xam nga natt moom mënut a weesu ab jàmm waaw jullit bu nekk natt da koy dal kon daal yaakaar naa ne sëñ Assane Mbacke sax ban nañu ko voilà sëñ Assane Mbacke ban nañu ko voilà ci liñ jot a for ci li nga xam ne loolu lañ ñu wax voilà bàyyim néegandiku sëñ Cheikh Bara Ndiaye bàyyi nañ ko moom it bàyyim néegandiku voilà na ci ñeneen ñëpp topp parce que xam nga réew mi yaatuwul waaw réew mi 18 millions habitants dong lañ te ñun suñ biir ñun ñooy tëjeekati jënte kon kay yaakaar naa ne ñëpp lañ war a bàyyi ñu dellu ci seenu njaboot ngir màggalu Sëñ Tuubaa gi waaw màggal gi moom xajoo na lépp màggal gi at na lépp voilà kon nag yaakaar naa ne Macky Sall moom dem na Touba gis nañ ko siyaare ji na voilà kon daal nañ xam ne rek voilà dëkk bi moom mi ngi noonu voilà ñëpp daal soxla nañ libération boo xam ne nii ñëpp dañ koy am maanaam liberté dafa neex voilà kon màggalu suñ Bàmba gi moom yaakaar naan kenn ku ci nekk rek war nga def sa kéemtu lay kattan def sa kattan gi la suñ borom jox muy doole nga jàppale ci doomu aadama yi ngir màggal gi ñu ngi nuyu ñëpp siyaar nañ ñëpp